bika waliye wayata yoba kikana sireke wa bika wa tanga mawasani ena gima kattu gama fati ayna adanay ena gima ya mate de fette ko jibila ko fette ya ko Allah feti demde ya barke to tele tama tele kala sadi habdi jeegi dewi nala ke tedina fil Senegal kambi nala ke ita tele kadal nala ke tedina division mo nder nala ke kala ngalla hore ma kay dite ke mo matembo bibi ke mo madi wala to nata ko mo nanda tadi mo
Thank you.
coopérative bi ci loxoom lay tege bu ngeen amee réunion yu mel nii moom mooy def convocation yi moo xam mu nekk convocation yoo xam ne écrite la yu ñu bind moo xam mu nekk convocation par voie téléphonique kon loolu dafa am solo donc moom secrétaire bi lépp li di courrier ci loxoom lay tege courrier arrivé courrier départ moom moo koy lijjanti moom secrétaire bu ngeen amee réunion yu mel nii ba pare moom secrétaire bi mooy defal li naan le procès verbal maanaam réunion bu am da nga ko war a mandargaal ak këyit lan ngeen waxtaanee ci réunion ba lan moo doon ordre du jour bi moom secrétaire moom mooy def liggéey boobu ba nga xam ne bu partenaire ñooy di ngeen ko mën a teg ci loxo partenaire bi bu loolu weesoo ki nga xam ne moo di trésorier ñu séntu mu nekk nit koo xam nit ku jub lay doon mu nekk nit koo xam ne nit ku dëggu lay doon amul caaxaan ci wàllu xaalisu jàmbur mu nekk nit koo xam ne moom mooy assurer versement bancaire yi di ko teg ci yoon retrait yi moo koy assurer di ko teg ci yoon moom trésorier moo tax mu war a nekk nit koo xam ne nit ku am pas-pas lay doon nit ku jub moom la ñu soxla comme trésorier ndé bu ngeen amee assemblée générale ordinaire moom mooy rendre compte moom trésorier xaalis bi lan nañ ci dépensé lan moo taxoon xaalis bi génn ci compte bi loolu yëpp moom lañ koy laaj moom trésorier na fexe ba bu dajeeg askan bi ëllëg rek bu mu ci am gàcce kon loolu ñuy scientifique li nga xam ne moo di trésorier kon ñett ñooñu moo wax président secrétaire trésorier dañuy am ay adjoint ku fa nekk ku ne rek sa adjoint moom mooy doxal li nga xamante ni moo di wàllu liggéey kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ñoom nag ñooy doxal coopérative bi ay yitte mais dox boobu nag taxul ñoom ñu am ci salaire coopérative nee na amee lu kenn salaire activité la boo xam ne nit ki da koy def bénévolement ngir askanam waaye nag am na lu ko coopérative bi ameel moom président bu solee daal war a doxal coopérative bi ay yitte président mooy coopérative mooy génne ci keesam jox ko billet aller retour bu waree woote ci turu coopérative bi mooy génne xaalis jox ko mu jënd crédit woote kon loolu la ko coopérative bi amee mais coopérative bi amee lu kenn salaire donc nañ ci bàyyi xel kon loolu dafa am solo bu loolu weesoo aussi commissaire aux comptes yi ñoom seen rôle moo di ñu saytu li nga xam ne moo di alalu coopérative mais ginnaaw ñu saytu ko ne dañu ñëw ci mbooloo mi wax li nga xam ne gis nañ ko seen wàllu liggéey lépp li nga xam ne matériel la boo xam ne day dugg si ci coopérative bi moom ko ñoom dañ ko war a recenser lu ci génn war nañ ko xam te lu ci génn këyit war na ko la boo xam ne ñoom dañ koy laaj président bi ak trésorier ñu denc ko kon ñoom loolu moom mooy seen liggéey ci coopérative bi bu ngeen demee ba nga xam ne yëngu-yëngu aussi am na ci biir coopérative bi ay problème am ci biir coopérative bi ñoom commissaire aux comptes yooyu ñooy sol seen daal pour dox ay tànki jàmm ci biir coopérative kon ñoom loolu la leen doon sant ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax donc ci gàttal lii laa bëggoon indi ci waxtaan wi.
sabini candidat ji yalla waɗi président Macky Sall Mohamed Bengelloune e Aïssatou Diamane maire de Diafat ɓeɗo ko miñiraɓam ko sehilaɓam ko minen ndettiɗi e Macky Sall baame won hay goto jaggu noppi mon won hay goto funtu on woni gonga hande to jaarten ɗo e leydi ndi to yaran ɗo so Macky Sall jaɓi arde wona hoore liste Sénégal wona tedde liste fitti komo daari leydi ndi so famaki ɗum faaden koye musiba mawɗo ɗum noon nantore e no feewi no feewi Abou Diallo kadi ko ɓinguel mon mais paame neɗɗo no waɗa politique walla ƴeewe nokku taw ko intérêt mum yaara Abou ko haalan ɗon ko haalanta min ga kañum wona hoore mum ummini ɗum wona jawdi dasata ko yo leñol mum faami yo diwan mum walle yo ɓesgu muɗum teddine yo yimɓeɓe mbatte hakkillaji laamu ngu ko daña hen ko ɓe mbawa yiide hen koye mabɓe ɗum woni ko Abou waɗan défendre so Allah jaɓi so Macky gaydima dañi majorité Abou ma hokke gueɗal ma teddini a hokke fof kanda on ko waɗana inchallah voilà vraiment mi weltima no feewi kala ko wino kam o winom sino hooti tuuji amen mi yeehi mami haalde mabɓe mami naati cuurel mami naati e galle mami naati partout haaldude yimɓe ko Macky Sall gonɗen ko Macky Sall mballa hen te ko haalno ko waɗi joni noon heeɓiminen komin kaali komin mbaɗa inchallah tan o rewo dural Seydi Ngom noon on calminama on jarama kali mon Allah litto ɓe gaño wajiɓe ɓe Allah waɗi ɗo hande laaɓi ɗe fiyeɓe hande ɗaana ɓe ganda hen batta ɓe mbawa ko leydi population a jarama honorable député Farba Ngom ko ngaɗi gatande bandiraɓe on jiiɓi ono hay goto wono meeɗa cottade o wi ɗum ɗo Dakar to omo haalda e wamen honorable député Farba Ngom ala wonmo weeti haalde ɗum hay goto ok président Bengelloune en calminima ha ɗeɓɓalɗe inchallah ok honorable Aissatou ko joom suturu ko dimu ko muñƴo ko moƴƴo ko teeɗo omo yaada e laamɓe pele tati ɗe fof so noddi omo wawi ɗotade hande so wiyama anduɓe Sénégal noddi omo wawi ɓotade paɗe makko o waɗa kabage makko novi o gari ko gallo so wiyama anduɓe so noddi ñu ngi leen di ñaanal ci fiñ jublu yàlla may ñuy ndam ba nga xam ne ëllëg suñu mbébét lépp luñ ñàkkoon ñu delloo ñu teewaat ko suñu loxo te yaakaar na ne avec la volonté et la persévérance mun nañ ci jot donc kon nag léegi da nga leen di gunge mais néanmoins ñun dañuy continuer suñ deuxième point bi ñu waroon a def honorable Astou commencé na ci sax di ci expliquer parce que mooy code pastoral bi ñu leen war a expliquer moom am na lu mu ci junj defe naa su fekkoon amoon na tuuti temps dañ ko doon retenir nga xam ne danañu ko defal exposé un exposé exhaustif vraiment déglu nañ ko te incha allah loolu la ñuy développé donc den bàyyi continue golle de donc min